asalaamaaleykum sama gars j'espère que yéen a ngi si jàmm maa aussi man it maa ngi si jàmm dal leen ak jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie tey dañu leen indil beneen astuce bu am important muy nag ngay def ba def identifiant appel identifiant appel mooy leen mooy dafa am numéro boo xam ne da nga ko yoroon bu yàgg mu jékki-jékki réer la léegi nag waa ji nga bëgg a xam maam ay nga bëgg a gis ay photos wala nga bëgg a xam maam si la nekk wala nga bëgg a trouver waat numéro léegi nag dinaa la woon tey nag ngay def ba xam waa ji ki nga xam ne numéro am da la réeroon nga gis numéro am daal di gisaat ay photos wala nga am benn numéro boo xam ne da la envoyé message nga bëgg a gis compte Facebook am wala nga bëgg a gis ay photos c'est très simple léegi da ngay dugg Play Store léegi bu duggee Play Store léegi nga dem si barre de recherche bi léegi boo dem si barre de recherche bi li nga xam ne moom lay waaj a tap moom ngay gilge muy da ngay def Icon léegi dinaa leen defal lien d'application bi si première description bi nekk suuf boo cliquer dina la yóbbu si application bi pour ngeen mën koo télécharger léegi boo defee Icon léegi mën nga def recherche léegi boo wàccee si deuxième option bi am na voilà léegi trouvé nañ ko léegi ñu cliquer ko léegi ñu cliquer suñu application Icon léegi suñu application bi muy nii léegi nag application bi dañ ko war a installer pour mën a trouver nit ki nga xam ne maam dañoo bëgg a trouver numéro wala ñu bëgg a trouver compte Facebook léegi nañ ko installer ba pare léegi ñu xaar suñu application bi daal di installer wu bi si gën a neexati mooy boo ko xasee activer bu installer sa téléphone appel boo xam maam képp koo xam ne dalaa woo jotu la maam boo duggee si application boo xasee installé boo duggee si application moom dalay wax ñi nga xam ne dañ laa woo jotuñu la ak ñi la mujjee woo ak kan ak kan moo la woo voilà léegi nag ñu xaar mu installé wu bu doon dafa am ku la woo daal di toog un mois wala appel bi am un mois tamit boo duggee dalee signal kii woo na la bis sangam jour sangam heure sangam noonu la voilà léegi application bi ma ngi commencé di installé wu si suñu téléphone léegi installé wu na ba pare léegi day laaj installation léegi ñu xaar mu installé wu léegi ñu xaar application bi daal di installé wu léegi ñu xaar mu installé wu léegi comme que installé na ba pare mën nañoo cliquer directement ouvrir léegi ñu cliquer ouvrir léegi application boo koy doog a télécharger nii lay mel mais boo ñëwee defal lancez-vous léegi ñu def devenir l'application léegi nag da nga koy ba nga fekk fii ñu désactiver ko mais yow da nga koy activer léegi nga dugg si jëmmi application bi nga def ko autoriser voilà léegi nga autoriser application bi léegi ñëw nga def continue léegi boo defee continue application bi nii lay mel léegi yow da lay détecter dëkk bi nga nekk muy Sénégal def la indicatif 200+221 léegi lan moo si des mooy da ngay def sa numéro de téléphone léegi numéro de téléphone bi nga xam ne moom nga bëggee tijji application bi moom ngay dugal léegi ñu def suñu numéro de téléphone léegi ñu dem numéro de téléphone ñu def suñu numéro de téléphone 198 19 10 léegi ñu bës se connecter léegi bu bësee se connecter automatiquement application bi may commencé def valider après dalay laaj benn comme que ni prise fi la nekk moo tax message bi ñëw directement léegi nañ def c'est moi léegi ñu cliquer c'est moi dalay laaj wax application yaa ko bëgg ti nga ne waaw boo cliquer c'est moi léegi ñu xaar application bi daal di installé wu léegi application bi may commencé installé wu léegi application bi ngi commencé di installé wu voilà léegi application bi installé wu ba pare léegi boo installé moom boo si duggee day mel ne comme boo duggee sa appel maam sa téléphone bi nga xam ne si ngay defee appel bi comme noonu moom la lay dikkee léegi nag bu ngeen xoolee bu fekkee ne voilà numéro yi nga xam ne da nga ko bëgg a trouver da nga ko bëgg a trouver Facebook am wala WhatsApp am wala SMS am léegi numéro yi nga xam ne voilà léegi maam dafa am profil léegi da lay indil automatiquement seen photo day parfois nag day recherche bi day jël par temps di indi par kenn parfois mu indi par deux mais comme que ñun deux personnes yi lay njëkk indil léegi mën nañ see expliquer vidéo bi léegi nag boo cliquer personne bi nga xam ne moom nga bëgg trouver Facebook automatiquement da lay indil WhatsApp indi la appel indi la Facebook léegi ñun dañoo bëgg a gis waa ji ay compte Facebook am léegi naka lay def day dem cliquer Facebook
léegi ñu cliquer Facebook léegi ñu tëj fi suñu Facebook léegi bu ñu tëjee Facebook automatiquement ki nga xam ne toog nga ay at gisoo ko bu maam dalay wan kon Facebook am wala ay photos sans ngay dem Facebook di ko wër parfois Facebook da ngay dem bëgg a gis bëgg a trouver kenn Facebook am mais boo bindee turam da lay indi ay tur yu bari mais pour nga gis ko day doon problème mais fii nag boo ko gisee automatiquement boo bësee numéro am moom da lay yóbbu Facebook am directement nga mën a xool ay photos léegi nañu génnaat léegi ñu demaat suñu application Akon léegi ñu demaat suñu application bi tijjee ko woon na léegi comme que ñun xool nañ fee Facebook am ba pare léegi bu fekkee dafa am keneen koo xam ne da nga bëgg a dem moom it demaat Facebook am c'est la même chose noonu ngay dem léegi boo cliquer photo bi moom automatiquement da lay wan WhatsApp nga ko bëgg a envoyer wala Facebook léegi bu dee WhatsApp nga cliquer WhatsApp bu dee Facebook bu dee appel bu dee SMS yëpp c'est la même chose léegi comme que ñun expliquer leen on a déjà expliqué nag ngay def ba trouver Facebook am léegi ñun jërëtu ñuy duggaat si beneen di ko expliquer parce que kan mën na jël suñu temps bi léegi nag voilà léegi yaakaar na application bi dina am ñoo xam ne dina leen intéressé pour ñu mën koo def voilà sama gars yi jaa ngeen jëf